Hi guys, how are you doing? Hope that everybody's doing great. It is your brother Gumba Jao and welcome back to another lesson. Welcome back to Apprendre Jàng Àngale. If you are new here, my name is Gumba Jao. Ok gars yi ñoo ngi leen di leen ziare di ñaan yàlla kat di fekk leen ci jàmm di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Welcome back to Apprendre Jàng Àngale. Ginnaaw loolu di leen dalal baax a baax ci seen beneen bindu English jàng àngale ci wolof. Incha allah ñu ngi leen jaajëfal ci topp gi am na ci solo. Thank you guys. So tey incha allah rabbi ñëwaat ak yéen comme ni nga defaree andi leen ci ay quelques phrases ci anglais waaye tamit firi leen ko ci wolof bu ko defee incha allah bala ñoo duggaat ci today's lesson. Ok toujours ñi bëgg a jàng anglais ci wolof rek incha allah njàng mi moo ngi démarré ba léegi ah. Ok guys, so jàng anglais ci wolof lañu wax learn English in Wolof. Ok jàng anglais ci lu yomb te gaaw incha allah donc kon. ku ci bëgg a bokk rek comme ni nga gisee modalité yi inscription 2000 chaque mensualité 2000 ku ci bëgg a jokk rek mën nga ñu woo ci whatsapp bi incha allah ñu gën la andi la ci ay leeral. Ok mën ngeen di jokk ci numéro bii ni ci whatsapp bi 0033 758 40 87 55 comme ni nga gisee noonu incha allah boo ñu jokkee ñu wax la naka lay tëddee naka ngay def ba man ci tabbi. Ok guys, alright, so without further ado, let's jump right in. Let's begin. Okay, the first one guys mooy kay dañ leen andil ay phrases donc wax la ci anglais waaye tamit firi leen ko ci wolof comme ni ngeen ko gisee nii nii. Okay, the first one mooy Abdou is very angry. Abdou is very angry. Abdou is very angry mooy Abdou dafa mer lool. Abdou dafa mer lool. Abdou mer na lool. Donc angry mooy mer. bu leen ko jaawa rek hungry mooy xiif mais angry mooy mer fâché. Ok être en colère donc boo nee Abdou is very angry mooy Abdou mer na lool. Abdou dafa mer lool. Abdou is very angry. Next one guys mooy he is a beggar. He is a beggar. He is a beggar. moom ku góor ki ab yalwaankat la. moom ab yalwaankat la. ab yalwaankat la donc beggar mooy yalwaankat mooy ñu nekk ci mbedd mi des fois nga rom ñu lay sàkk ci xaalis wala leneen donc beggar mooy verbe to beg mooy verbe to beg. ok he is a beggar. He is a beggar. Next one mooy it's not clean. It's not clean. It's not clean mooy setul maanaam mbir mi daal il n'est pas propre. Clean mooy lu set propre. It's not clean setul il n'est pas propre. Next one mooy it is deep. It is deep. It is deep dafa xóot. dafa xóot donc deep mooy lu xóot. deep mooy xóot profond. ok donc ñaari ci anglais foo leen gisee da ngeen ko xëcc maanaam da ngeen ko mel ne xëcc naan i donc deep. ok it is deep dafa xóot. Next one is guys English is not difficult. English is not difficult mooy anglais jafewul. anglais jafewul. English is not difficult. L'anglais n'est pas difficile. Next one guys mooy my room is dirty. My room is dirty mooy sama néeg dafa tilim wala sama néeg bi dafa tilim dafa taq dafa salte. My room is dirty. Next one guys mooy the meat is dry. donc meat nga waxee mooy yàpp meat la viande donc the meat mooy yàpp wi dafa wow. dry mën na nekk lu wow. ok donc wow lay taxawi fii. ok dry. The meat is dry. Next one guys mooy he is a generous man. He is a
generous man moom nit ku tabe la nit ku tabe la donc generous mooy tabe bu ne a generous man mooy nit ku tabe waaju tabe mooy généreux. He is a generous man. Next one mooy he is a lazy boy. He is a lazy boy. He is a lazy boy. Moom xale bu tayel la. Xale bu tayel la. Masal nga ne Abdou is a lazy boy. Lazy mooy tayel. Paresseux. Lazy. He is a lazy boy. Moom xale bu tayel la wala gone gu tayel la. He is a liar. He is a liar. He's a liar. Ab fenkat la. Moom ab fenkat la. Donc liar mooy fenkat. Ab fenkat. He is a liar. He's a liar. Next one is my son is hungry. My son is hungry. Donc kon benn oola. My son is hungry mooy sama doom ji dafa xiif. Sama doom ji dafa xiif. My son is hungry. Donc son mooy doom bu góor mooy fils. Okay, next one guys mooy I'm exhausted. I'm exhausted. I'm exhausted mooy dama daggale. Donc exhausted mooy nga sonn ba ne làcc daal. Loolu mooy exhausted. I'm exhausted. Dama daggale. Next one guys mooy I'm starving. I'm starving. I'm starving. Maa ngi dee ak xiif mooy xiif lool. I'm starving. It's heavy. It's heavy. It's heavy. Dafa diis. Dafa diis. Heavy mooy diis. I'm not a smoker. I'm not a smoker. I'm not a smoker. Duma ab tuxkat. Duma ab tuxkat. Smoker mooy tuxkat, fumeur. They are not my books. They are not my books. They are not my books. Du samay téere. Du samay téere. Duñu samay téere. They are not my books. I want to see you again. I want to see you again. I want to see you again. Dama la bëgg gisaat. Dama la bëgg gisaat. Ask him where he went yesterday. Ask him where he went yesterday. Ask him where he went yesterday. Laaj ko fan la demoon démb. Laaj ko maam laajal ko góor ki him bu doon jigéen da nga naan her. Ask her where she went yesterday. Laaj ko fan la demoon démb. Laaj ko fan la demoon démb. Can you cook? Can you cook? Can you cook? Ndax man nga togg. Ndax man nga wala mën nga togg. Ndax mën nga togg. Donc to cook mooy verbe to cook mooy togg, cuisiner. Next one guys mooy I have a headache. I have a headache. Donc head mooy bopp, egg mooy mettit. Donc bu ne headache mooy mettitu bopp. Donc soo ne I have a headache mooy sama bopp dafay metti. Sama bopp dafay metti. Dama am mettitu bopp. J'ai mal à la tête. I have a headache. He didn't come. He didn't come. He didn't come. Ñëwutoon. Ñëwul woon. Ñëwutoon. I would like you to come with me. I would like you to come with me. I would like you to come with me. Dama bëggoon nga ñëw ànd ak man. Dama bëggoon nga ñëw ànd ak man. I would donc
kenn du wax would, donc kon we don't pronounce the L, okay? L bi kenn du ko dawalaale, donc kenn du wax I would, mais I would like mooy je voudrais, I would like you to come with me. Dama bëggoon nga ñëw ànd ak man. Alright guys, thank you for watching. See you in the next one. Take care.